asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen wax na rek tey moom dama ñëw uniquement pour laaya leen biir waxtaan ak yéen si benn fléau boo xam ne dafa yàgg nit ñi di ko jànkonteel mooy nit ki sentir si yaramam ne moom y a quelque chose am na daal lu ne si yaramam lu koy defloo lu mu xamul wala lu koy handicapé si digganteem ak jëkkëram wala jabaram wala ki muy bëgganteel wala sax si diggante ak maga rakam wala lu mënti doon wala ñoo xam ne dañuy sentir seen bopp ne ñoom ñii dañ leen a def dara seen côté yaram maanaam boobu njort rek nga si am ndaxte allahu ahlam yàlla rek moo xam waaye itam doomu aadama boo gis rek am na droit am na tam cër def li nga xam ne si yaramam mooy lu koy aar lu koy sàmm dégg nga ndaxte nit ñi kenn xamut da ngay bëree ñu bëree sa kaw nga bëri ñu bëree tam sa kaw kon nag nga jóg def sa bopp loo xam ne kenn du mën si yow dara dégg nga wala lu waaye jëm si yow rek du mën a antu ndaxte nit dana fi am xëy yàqule nit itam dana nekk si diggante bi neexoon mu jékki-jékki neexatu te dama koy wax toujours fagaru moo gën faju da ngay ne si diggante bàyyi ba nga xamante ni diggante bi neexatut dégg nga jóg di si daw di si ut ay ñaan alors que bi muy neex nga si gën a war a njëkk a jóg moment bi muy neexee nga nekk si diggante moo xam jëkkër ak jabar moo xam ñaar ñi bëggante jógal foofu nga yor sa liggéey muy dox wala nga yor sa business muy dox ak lu mënti doon jóg si balaa si dara di xew ba muy tax ngay jóg di dem si sëriñ si ñuy lekk sa xaalis ngay dem ba stressé wu ba mu def loola sax dégg nga kon mi ngi nii comme ni nga gisee nii rek yi dañ koy defar jëm si wàllu ay souverainement la rek njët laay boo xam ne danga koy am mu lay dimbale da lay dimbale tout le temps tant que yaa ngi ak moom rek yow mën nga wax alhamdulilahi rabbil alamin ndaxte ñu bari tey jii nii ñu ngi jéem seen kéem kattan pour am ko muy ay secret yoo xam ne tey ñu ngi ko siy liggéey nga xam ne day ànd ak kaaraange ba pare itam lu si gën a am solo mooy da lay ubbi gis nga nii rek nga koy solee nii rek nga koy solee sa yaram teg si yére bu la neex dégg nga lii tànk mi ngi ne si yow moo xam diggante boo mën a nekk gis nga ne daal diggante bi neexatut ñu ngi siy jóg ñu mu ngi yàqu tey mu neex sa wudu naq di am lu ne si biir yaram di la sonal nga santi na yow mi sa dara doxatut fexeel nga jéem a am ko incha allahu rabbi boo ko amee dana la dimbale suyu bari ndaxte man mii di wax ak yéen am naa ko te ni mu koy utiliser di ko jëfandikoo itam sama sañoon yéen itam ngeen utiliser ko di ko jëfandikoo comme ni ma leen koy waxee toujours rek dimbalante ak yéen jàppalante ak yéen duñ fi lor kenn duñ fi teg kenn tam li mënut lépp lu waay bëgg si ñun te ñëw dinañ jéem a jokkoo xool naka la ñuy dimbalante si côté boobu ñëpp am jàmm problème yi bari na torop nit ñi bëgg nañ seen problème yi faju waaye xamuñ fan leen mën a jëm kon nag mi ngi noonu képp koo xam ne tuwoon na ko rek incha allah na jokkoo ak man sama numéro bi whatsapp boo ma mënta jot itam nga bàyyi ma message rek bu ko defee dina ko déglu incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ñu yendu si jàmm